يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba di nuyu mbokk yëpp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte wéy ak yéen ci sunu xasida gii di yaa xayra dayfin nga xam ne xasida goog sëñ bi mi ngi ko wayoon ngir tatagal ak teertu weeru koor ak di wane mbégteem ci weeru koor wi di tàgg weeru koor wi naan ko yaay gën gi gan yow yaay gën gi gan goo xam da ngaa ñëw indaale sëriñ boo xam ne sëriñ bu dul la ndax indaale nga al bishr ak madat. maa ngi lay ndokkeel di la dalal jàmm di la tatagal yow de doo dañ di gan gu tedd di siyaar si waaye nag gan goo xam dañ koy bernelee ci teraangay topp yàlla ay berndeem mooy topp yàlla ak njub yow de ku màgg nga fa suñu borom mi amul bokkaale ak fa borom xam-xam ya ak ña ragal yàlla ak ñu jub kon ku weeru koor réyul ci moom rek daa bokkul ci borom xam-xam ya wala bokkul ci ñu ragal yàlla wala bokkul ci ñu jub. yow gan nga goo xam da ngay faj aajo di far ay bakkaar lu dul yàlla nga di ko génn ci xol. yow de boo agsee rek ñu jatang saytaane ak lu làmboog saytaane loolu lu jege saytaane rek ak lu ko làmboo rek te yow kat da ngay jox ay may ñi rafetal. yow bépp stress bépp njàqare bu ñu am ak xati xol yaa ko fi jële ba àggoon ci ñi ngi yemoon ci nag yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli war raqadi. yow weeru sax borom bu tedd bi ci sa biir ci yow ci lañu sunu borom joxe ci tabam guddik laylatul qadri bi nga xam ne guddik naataange la guddik ngëneel la ndax moo gën junni weer. sunu bindu tey nag mooy inni uhibbuka hubba daati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. inni uhibbuka hubba daati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. nga xam ne bayt wi da cee wane ak cofeelam ak ko bëggam bëggu jëmmam ci weeru koor wi waaye nag di sàkko nag ci sa borom ci biir weeru koor wi ci weeru koor wi isaadan bila awad danañ ci ñëw ak texe kon inni uhibbuka hubba daati saa talabin man daal dama la bëgg jëm di sàkku ci yow nag hubba daati hubbun qaa'imun ala daat di sàkku nag suñu borom ci yow mu defal ma isaat bila awadin min maliki la wax indi turu yàlla wi di almalik danañ ci ñëw fii ka isaadan texe ak texeel bila awad
kon cofeel gu am solo cofeel gu xóot cofeel gu dëggu cofeel gu wér moom la am ci weer wu tedd wi di weeru koor inni uhibbuka hubba daati saa talabi nga xam ne uslub bu tawkiit la indi fii nga xam ne day tegtale kon kii wax mu ngi feeñal xóotub yëgam xóotub cofeelam inni uhibbuka hubba daati cofeel gu dëggu cofeel gu set kon inni uhibbuka hubba daati sëñ baa ngi wane ak cofeelam ci weer wi ci borom ak te isaad ak texeel kon bayit wu am solo la sëñ bi di ci wane di ci taxbiir cofeelam gu xóot gum am gu sell gu set wecc gum bëgg weeru koor mbëggeel gu xóot mbëggeel gu wir mbëggeel gu wóor mbëggeel gu set nga xam ne moom la bëgg weer wi waaye nag may sàkko ci saa borom baatu Maliki moom la jëfandikoo fiika isaadan bilaa walin cofeelam daal gu wér gu wóor gu set moom lay wane ci diggam ak weeru koor texe gu sax cofeel goo xam ne gu wér la cofeel gu wóor la inni uhibbu zaati za talabin sëriñ bi Cheikhul Xadim mi ngi waxanteeg weeru koor di wane cofeel gu mu ëmbal weeru koor bëgg weeru koor xubbu zaat bëgg ko bëgg jëbb bëggu jëmm gu aju ci bëgg yàlla ak sàkku jege yàlla ak topp ak njëgal ndax xubbul asyaai lillahi wa fillahi huwa xubbul naqiyi nga bëgg ngir yàlla ak ci yàlla loolo cofeel gu set wecc la kon cofeel gu set wecc gu set moom la amal moom la ëmbal weeru koor wi inni uhibbuka mu def ko fi'lul mudaari ad-daallatu ala dawaami wal istimraar kon mbëggal gi mu am ci weeru koor moom lay wane moom rek lay wane fii min Maliki fiika isaadan bilaa walin di sàkku nag ci saa borom yow mu defal ma isaad bilaa wal nga xam ne Ramadan mooy masdaru saadatihi ruuhiya mooy waral mu am mbégte dëgg mbégte mooy tax mu am dëgg taxe tey taxalaate ci di yàlla def ci weeru koor ci ragal yàlla ak jaamu yàlla bilaawat nag kon mbëggeel gu mu am ci weeru
koor bëgg rek ngir yàlla bëgg gu sell ku dara koojul ngir jaamu yàlla ak sàkkoo jege yàlla te weeru koor nag mooy masdaru saadatil xaqiqiya mooy source texe dëgg-dëgg ndax ci biir weeru koor jaamu yàlla ak jege yàlla kon Cheikhul Xadim mi wane ne kon weeru koor bi weeru woor rek la weeru woor la waaye weer woo xam ne wasiila la ngir dañ ci àddina ak sàkkoo jege yàlla di tax biir ci baytu yi cofeel gum am ci weeru koor wi ak jaamu yàlla gi nga xam ne moom la ñu tuddee weeru koor wi tamit ànd ak weeru koor du mbëggeel goo xam ne dafa lalu ci njëriñal àddina wala njëriñal matière waaye xubbu zaate la weeru koor nga xam ne day laabal bakkan di ko yëkkati kon xam ngeen ne diggante weeru koor wi ak Cheikhul Khadim weeru lu yéeme la Cheikhul Khadim ko bari woon ak sàmm la ak ragal yàlla nga xam ne daana gis weeru koor muy fursa azima ngir sàkko jege ngir jege yàlla sëriñ bi bëggoon weeru koor daawul fatu lu waaye daan sàkku ci moom bu weeru koor ñëwee loo sàkku ci moom am ko sëriñ bi daa tabe woon lool doon kam doon liggéeyal di sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa tabe woon waaye nag tabam da daan gën a fës ci weeru koor Cheikhul Khadim tabam da daan gën a fës ci weeru koor ak di gën a fës ci weeru gàmm loolu lan la ngir cofeel gi mu ëmb weer wi kon cofeel ak mbëggeel gi mu am ci weeru koor moom lay feeñal ci inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi allahu akbar mbëggeel gu set ci weeru koor mbëggeel goo xam ne dara lalu ko lu jëm suñu borom rek ndax moom mooy weeru jaamu yàlla wi mooy weeru topp yàlla wi mooy weer wi nga xam ne ci la ak taxe dëgg-dëgg nekk mooy weer wi nga xam ne ci la taxe ruu nekk goo xam ne mi ngi ballee ci ragal yàlla waaye du ay njëriñal àddina rek de moo bëgg xubbu zaati lii nag dafay tegtale dëddug Cheikhul Khadim ak sellalam ci jaamu yàlla di waxanteeg weeru koor mel ne kum sopp la nga xam ne moo koy xëccal ak jege yàlla ak yiw du weeru koor rek ak bàyyi bañ a lekk naan waaye da cee gis ne weer wi day tax a jege yàlla kon mi ngi waxanteeg weeru koor mi nga xam ne ci lañ mën a jaare ba setal bakkan bi ba defar bakkan bi moom lay wax naan ko inni uhibbuka hubba daati za talabin bëgg gu xam ne ni bëgg gu wér la ngir yàlla za talabin may aji sàkku nag ci sa borom fii ka isaadan bilaa wala texe boo xam ne day jógee ci jaamu yàlla ak topp yàlla bilaa awad mbëggeel goo xam ne da ko bëgg weeru koor ngir du njëriñ lu mu ci am wala àdduna waaye da ko bëgg rek ngir weeru koor mooy xëcc te xet xol gi juddoo ci jege yàlla kon weeru koor daal mi ngi noonu wasila la ngir yëkkati ruu ak sori àddina loolu moo tax Cheikhul Khadim bëgg ko bëggeel goo xam ne dara kooju ko dara raxu ko inni uhibbuka nga xam ne jumla boobu dafay tegtale cofeel gu jagawoo gu Cheikhul Khadim am ci weeru koor muy mel di waxante weeru koor mel ne nit kuy dund la di ab soppe muy wax ma inni uhibbuka hubba daati nag
za talabin nag min maliki fiika isaadan bila wadi bayit bi kon dafa ràññee ko ci balaaxa bu am doole ak di wax weeru koor mu mel ne ka inoon xay la mahbub di wane kon relation ak bu dëgër bu Cheikhul Khadim am ak weer wi waxoon na ko yow yaay sama xarit yow yaay sama soppe am na fenn fu mu wax ne weeru koor mooy doctoram kon bayit wi bu ci jullit yëpp xoolee danañ soññeeku ci bëgg weeru koor ak taxawee ko ci jaamu yàlla ak topp yàlla bu ñu xoolee Cheikhul Khadim bëgg gi mu bëgg weeru koor yi ba di ko leeral di ko taabiir ci bayit wi kon sëriñ bi bëgg gi mu bëgg weeru koor bëggeel la gu juddoo ci xam gu xóot gi mu xam am solo gi weeru koor am solo ak wàccuwaayu weeru koor fa sunu borom bëgg weeru koor nag suluk la boo xam ne dafay lënkale jaam bi ak borom kon bi la awat yéene ju sell bëgg weeru koor bëgg jëm te weeru koor nag mooy mawsimu salaam wala mawsimun lissalaami daaxili wa tajaddudu ruuxi kon inni uhibbuka hubba daati saa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi mu ngi noonu bay du fees dell la ngir wane cofeel gi mu am ci weeru koor te juddoo ci xam gu xóot gi mu xam mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu dëggu la kon baydu daal baydu wu xóot la ci wane ak cofeelam ci weeru koor nga xam ne wasila la ngir mën a àgg ci yàlla kon Cheikhul Khadim mi ngi wane relation ak weeru koor ci baydu yi Cheikhul Khadim mi nga xam ne ku dudd woon àddina jaamukatu yàlla woon léppam jaamu yàlla gu set ak rafle woo ci àdduna muy wane ak cofeelam ci weeru koor bëggeel gu wóor bëggeel goo xam ne gu yéeme la te xam ngeen ne weeru koor weeru mujaahada la weeru yar bakkanam la weer la woo xam ne suñu borom da ciy def saxaru tajalli ilaahi la day tax sa xol bi gën a set xol bi mën a taataan alfaydul ilaahi maam balaa na sun borom ak leer ak suñu borom boobu xol bi mën koo taataan kon weeru koor weeru tarbiya la ar ruuxiya la weer la woo xam ne day yar bakkan nga xam ne fursatun zahabiya li zalikin ilallah moo tax sëñ bi wane ak cofeelam gu mu am ci sunu borom ci sunu borom bi nga xam ne mooy moom weeru koor ak weeru koor bi nga xam ne weeru sunu borom la kon inni uhibbuka hubba zaati saa talabin sëñ baa ngi déclaré cofeel gu mu am ci weeru koor nga xam ne day xubbu zaati la te mooy xub ar ruuxul baaxisu ani naqaa waaye nag di sàkku nag ci sa borom fii ka isaadan bilaa wadi kon weeru koor daal masdaru saada la ar ruuxiya la ci Cheikhul Khadim kon bayit wi
mu ngi noonu cofeel gu mag mbëggeel gu wér gu Cheikhul Xadim am ci weeru koor moom lay ibaara moom lay taxbiir fii inni uhibbuka hubbu zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi mi ngi noonu weeru koor nga xam ne mooy weeru Cheikhul Xadim kon gis nga xasida ak yaa xayra dayfin mi ngi noonu di fukki bayit ak ñeent sëñ bi def ko ci Bahrul Basit def ko ci atum 1315 junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ca gàddaay ba benn fanu weer wa nekkoon benn fanu altine sëriñ bi weer woowu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la ndax korite ga mooy talaata te talaata jooju ci la way xasida ak yaadal busaaraati te sëñ bi nee na diggante boobu lekk ma fi lañ togg ci cin kon mbokk yi mën nañu yem fii ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci beneen bayit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.